soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. sa tur ak sa sant. Aram Lo la damaa ñëw jënd si dugub. loolu dañ koy rafetlu. ndaxte dund bi moom métti na woon trop ci nit ñi. waaw te doole yemul tamit. waaye bu fekkee gouvernement bi jël na charge boobu wàññi kii dund bi. loolu moom lu rafet la dañ koy rafetlu. donc yow loolu yëgoon nga ko wala yëgoo ko woon. waaw yëg naa ko. yëgoon nga ko. ba nga demee ca marché ba gis nga ni wàññeeku na wala wàññeeku. waaw boo ma demee ci marché bi moom am na ñoo xam ne wàññooguñ sax de. mais am na ñoo xam ne wàññi nañ moom. ok lan nga gis différence bi maanaam bi weesu ak bésu tey bi maanaam ci wàllum jënd bi wàññeeku na bu baax wala ba léegi. waaw ne ainsi nii moom xaw naa tene moom. xaw naa tene par rapport bu njëkk ba. soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen fay. tur bi ak sant bi. man Asou la. waaw dañoo ñëwoon fii jënd si ceeb rek. donc yëg ngeen ni nguur gi wàññi na li jëm ci wàllum ceeb yeeg diwlin yeeg yooyu noonu. waaw yëg nañ ko waa. noo gisee gars yi wàññi nañ ko wala wàññiwuñ ko. waaw panel nii rek. suñu sañoon day gën a wàññi daal yaa ma gën a xam. carotte moom loolaa 100 francs 200. moom kay moom juróom amatul fukki dërëm amatul da ngay yéeg rek. donc da ngaa gis ni que ñu wàccee ko moo gën. moo gën kaa wàccee daal. moo ñu gën a moo dëgg fa yàlla.